asalaamualeykum wa rahmatullah chaîne bii di Laayante Biir TV moo soxla woon ay matériel ngir gën a yaatal liggéey bi couvrir Sénégal yépp ci jottali jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw Dakar ak Mbàkke bëgg nañ couvrir Parcelles Kaolack ak yeneen gox-goxaan matériel yi ñu soxla mooy caméra trépied micro lumière ordinateur portable téléphone ak régie lépp lu ci waay mën a jàpp ngir liggéey bi gën a jëm kanam noo ngi lay tàllal loxo képp koo xam ne bëgg nga cee participer mën nga ko def ci Wave wala Orange Money ci numéro Maguette Sarr 77 302 96 75. الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk jullit yi ñu ngi del di santaat yàlla subhanahu wa taala di julli ci ab yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajmain di ñaan yàlla subhanahu wa taala doolu ñu xéewal doolu ñu sutura te nangul ñu alhamdulillahi rabbil alamin ñu ngi del di nuyu suñuy mbokki jullit ak fuñ mënti nekk ñuy nuyób lislaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jiital ci suñu mbokki jullit yi di Laayante Biir TV nga xam ni ñooy taxaw mbir yi nga xamante ni ñu ngi koy def di ñaan yàlla nangul leen ko tabarkil leen ko delsiwaat nañ ci suñu dars al usul al thalatha allati yajibu ala al abdi maarifatuha muy téere bi nga xam ni al imam Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah moo ko taalif muy jàngale ci tawxid mu nekk loo xam ni lu am solo la ci ab jullit mu xam tawxid ndax lépp lu mu def te amul tawxid jëf jooju day nekk jëf joo xam ni yàlla subhanahu wa taala du ko nangu insha allahu taala sunu darsu tey moo mujj ci al usul al thalatha fi ñu yemoon mooy fii boroom téere bi doon waxee ni yàlla subhanahu wa taala yónni na ay yonant ki njëkk ci ñoom mooy nuux alayhi salaatu wassalaam ki mujj ci ñoom mooy muhammad sallallahu alayhi wa sallam bépp xeet nag boo xam ne yàlla subhanahu wa taala yónni na fa ab yonant boobu lam doon woote mooy jaamu leen yàlla te moytu taaxut wala qad baasna comme ni ko yàlla subhanahu wa taala waxe wala qad baasna fi kulli ummatin rasulan an i'budu llaha wajtanibu taaxut xeet wu ne yàlla subhanahu wa taala yónni na ci ab yonant ba di woo xeet wi ni leen jaamu leen yàlla te bu leen ko bokkaale dara jaamu leen yàlla moom dong te moytu taaxut lan mooy taaxut borom téere bi nee na yàlla subhanahu wa taala dafa farataal waftarada allahu ala jamii al ibad al kufra bi taaxut wal iman billah yàlla dafa farataal ci jaamam yépp ñu jaamu ko moom dong bañ koo bokkaale dara ba pare weddi taaxut lépp lu dul yàlla subhanahu wa taala rek taaxut la al imam ibnu al qayyim rahimahullah nee na maana taaxut ma tajaawaza bihi al abdu xaddahu min macbudin aw matbuucin aw mutaain ma tajaawaza al abdu xaddahu min macbudin aw matbuucin aw mutaain lépp loo xam ni dafa jéggi dayo ci lu ñuy topp wala lu ñuy digle wala lu ñuy jaamu koo xam ni day digle yu passé digle lislaam ñu di ko topp ca loola taaxut la képp koo xamante ni dañ koy jaamu gu génn sharia kooka loola ab taaxut la képp koo xam ne tamit day digle wala dañ koy topp ci topp goo xam ni wuute na ak sharia loola topp googu taaxut la lépp lu dul topp yàlla subhanahu wa taala te topp googu ñuy topp mu wuuteeg topp yàlla loola taaxut la benn topp yàlla moo am wala topp taaxut ndax képp kuy digle lu baax loolu ngay digle ci ndigle li yàlla subhanahu wa taala nga ko war a jëlee ak ndigle bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam
mais booy digle lu baax jàpp ni lii lu baax la ak jaamu yàlla yàlla da ciy fay te fekk ni nekkul lu yàlla digle nekkul lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle loola yow mi koy digle taaxut nga ña lay topp ca jëf jooju ñu ngi topp taaxut yi nag dañoo bëri borom téere bi nee na wa tawaaxiitu kathiruun taaxut yi dañoo bëri lool moo tax boo demee ci alquran yàlla subhanahu wa taala buy tudd taaxut du wax benn jamcu la koy indi boo demee ci suratul baqara yàlla subhanahu wa taala ni allahu waliyu alladina amanu yuxrijuhum min nuuri ila zulumaat yàlla subhanahu wa taala mooy péetee mbiru ñi nga xamante ni dañ koo gëm da leen di génn ci lëndëmi taaxut lëndëmi bokkaale lëndëmi bàkkaar lëndëmi réer yóbbu leen fan yóbbu leen ci leer moom benn la mooy leer gi jóge ci yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam leer gi jóge ci yàlla mu jox ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox ko xeet wi te mooy al islam di alquranul karim loolu benn la amul ñaar amul ñett moo tax doo gis fenn yàlla subhanahu wa taala di wax ci alquran ni topp leen leer yi wala topp leen yoon yi déedéet benn leer moo am benn yoon moo am wala fi dañuy wax sax naan dëgg du doon ñaar dëgg benn lay doon kon sharia bi nga xam ne yàlla subhanahu wa taala moom la indi moom la jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi sallallahu alayhi wasallam indil ko xeet wi loola mooy leer gi boo demee ci alquran yàlla mu ngi naan kitaabun anzalnaahu ilayka li tuxrija annaasa min az-zulumaati gis nga lëndëm yi jam'u la ko def ila nuur ngeen jëm ci leer googu mooy lan mooy leerul islaam kon léeg-léeg nga dégg ku naan la yoon yëpp jëmul ci yàlla yoon yëpp ci yàlla la jëm yoon yëpp jëmul ci yàlla benn yoon moo tax yàlla bi muy wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam pour mu melal yoonam wi waxu ko yoon yii ci man la jëm dane ko benn yoon bii ci man la jëm waaye yoon yi bu leen ko topp yoon yooyu mooy yooni sheytaan yi mooy yooni taaxuut yi yàlla subhanahu wa taala dafa wax ci làmmiñ yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko wa anna hadha siraati mustaqiman fattabi'uhu lii mooy samaw yoon na ngeen ko topp waxuma samay yoon de waxul samay yoon de samaw yoon la wax samaw yoon kon benn yoon la benn yoon rek moo jëm ci yàlla yoon yëpp jëmul ci yàlla de benn yoon moo jëm ci yàlla te mooy siraatal mustaqim ihdina siraatal mustaqim yeneen yoon yëpp ci seytaane la jëm bépp yoon wu fi nekk budul yoonu lislaam yoonu sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci yoonu seytaane la kan moo ko wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax kan moo ko wax yàlla subhanahu wa taala moo ko wax te yàlla daf ñoo tere topp yoon yooyu benn yoon rek lañu digal ñu topp ko kon jullit bu ne na xam ni yoon yi bari na lool waaye benn yoon bi nga xamante ne moo baax mooy siraatul mustaqim bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk yeneen yoon yëpp ay yooni sheytaane la wala tattabi'u subula yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yoon yu ndawaan yooyu ak luñ ko mën ci tuddee ay kuréel ak ay néeg ak ay kër ak ay dëkk ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bopp yoon wu ne sheytaane moo fa toog di fa woote sheytaane moo fa toog di fa woote benn yoon rek la ab yonent di woote te mooy yoon siraatal mustaqim mooy yoon islaam kon loolu mooy taaxut lépp lu ñuy jaamu képp ku ñuy yaakaar képp ku ñuy déglu say ndigal ak say tere ku dul yàllaa ko bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam te fekk ndigle googu ak tere boobu génn ci ndigle yàllaa ko bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam kooka sheytaane la ña koy topp ñu ngi topp sheytaane loolu mooy li nga xamante ni moom la yàlla leeral ci alquran wajtanibu taaxuut moytu leen taaxuut leeral ko ci ay bërëb yu bari borom téere bi loolu lay leeral wa tawaaxiitu kathira nee na seytaan yi bari nañ lool ñii mbubboo diine bari nañ lool ñii woote ci diine bari nañ lool ñii askanoo diine bari nañ lool ñii ni dañuy waxal diine bari nañ lool waaye ñoom ñi nga xam ne dañuy wax te wuuteeg li yàlla wax ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñooñu ñëpp ñu ngi dugg ci seytaane wajtanibu taaxut
te leen jiit seeni njiit nag juróom lañ. dinaa la jox juróomi misaal borom téere bi indi ko fi ci ñoo xamante ni li yàlla di wax ci alquran wajtanibu taaxut. ka ci njëkk mooy kan? Iblis laanatullahi alayhi. maanaam taaxut yi nga xam ni yonent yi biñ ñëwee alayhimu salaatu wasalaam dañ doon tere seenu nit pour ñu topp leen. ka ci jiitu mooy Iblis. kon yoon yi fi nekk wuuteeg yoonu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yoon yooyu yëpp yooni seytaane la. ka leen jiitu mooy Iblis. yàlla ko wax de te moo ñu tere ñu topp ko. wala tattabiu subula, bu leen topp yoon yi, bu leen topp yoon yi, topp leen benn yoon bi ndax dëgg benn lay doon. léeg-léeg nga dégg kuy lëndëmal wala kuy kuréer di waxee bànneexam ni yoon yëpp diine yëpp benn la fa yàlla. déedéet, benn diine fa yàlla mooy lislaam. inna diina inda allahi lislaam, loolu wax yàlla wax ci alquran. taaxut yi nag juróom lañ, seeni njiit juróom lañ. ko jiite mooy Iblis. Iblis moom lu mu jiite du baax. Iblis lu mu jiite du baax. yonent yi alayhimu salaatu wasalaam kuy seen sang? Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lu mu jiite mooy li baax, ndax mooy sang doomu aadama yi te mooy njiitu yonent yi alayhimu salaatu wasalaam. képp koo xam ne dañ koo jaamu wa man ubida wa huwa raadin mu ngi ci biir. mooy koo xam ni moom dañ ni moom la ñuy jullil wala moom la ñuy wooral wala lii ñuy def lu baax lii de diwa tax ñu di ko def, kooku yaa ngi bokk ci taaxut yi. ay nit a ngi def tuddee li ñuy def lu baax ba pare nit moo tax ñu di ko def, yàlla taxul ñu di ko def. képp ku ñuy jaamu te fekk moom ànd na ca loola, ku ñuy defal loolu mu ànd ca loola, kooka ci taaxut yi la bokk. ñu ngi koy defal loo xam ne yàlla lañ ko waroon defal, di ko sujjootal masala. sujjoot yàllaa ko yeyoo. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax yeyoowul ñu sujjootal ko. kon képp koo xam ne bëgg nga ñu lay sujjootal nga di ko nangu, yaa ngi ci biir. parce que ñu ngi lay defal loo xam ne yàlla lañ ko war a defal nga nangu ko. wa man ubida wa huwa raadin, képp koo xam ne defal nañ loo xam ne yàlla lañ ko war a defal nga nangu loola, yow yaa ngi bokk ci taaxuut, ci njiitu taaxuut yi nga bokk. bu fekkee dañ la koo defal te nanguwoo ko ni bu leen ma ko defal dañ naa ci ba set wicc, boobaa yow nekkoo ci, parce que génn nga ci. comme li Ibrahim waxoon alayhi salaatu wasalaam, inni baraa'um mimma ta'budun. naka noonu tamit wa man daa annaas ila ibadati nafsi, képp koo xam ne dangaa woo nit ñi pour ñu jaamu la yow, say ndigal nañ koy def, say tere nañ koy bàyyi. yow boo diglee sax yàlla digle, ñoom sa ndigal la ñuy def, kon ko yow yaa ngi woo nit ñi pour ñu jaamu la. yàlla bu diglee nga digle, sa ndigal ngay jiital ndigle yàlla. yow li ngay digle xooloo mu dëppoog ndigal yàlla, xooloo mu dëppoog ndigle yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te ku ko deful nga ne lu tax defoo ko. kon kooku mu ngi woote woo pour ñu jaamu ko. léeg-léeg nga xëy dégg ñu naan diw nee na nañ def nangam, diw joxe na ndigal nangam, diw joxe na ndigal nangam. te ndigal loolu joxe ndigal tere ayul de, mais joxe ndigal bu wuute ak ndigalal yàlla ak ndigal yonent bi sallallahu alayhi wasallam tuddee ko diine. loolu ku koy def rek yaa ngi woote woo pour ñu jaam la, ndax yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoo am sañ-sañu digle ci diine ji wala tere ci diine ji. keneen amul sañ-sañ boobu. keneen kuy digle da ngay fekk lu yàlla digle pare nga digle waat ko, mooy fàttali ko. yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere ba pare nga fàttaliwaat ko muy ñu pour ñu bàyyi ko, mais keneen amul capacité di digle leneen. wa man iddaa, ba léegi ci njiitu seytaane yi, ñi nga xamante ne dañoo mbubboo diine, dañuy wax waxi diine te fekk ñoom leneen moo leen tax a jóg, ay seytaane lañ, bal ci njiiti seytaane yi lañ bokk. wa man iddaa shay'an min ilmi al-ghayb, ak kan? képp koo xam ne dangaa woote dara ci xam-xamu kumpa, bis sangam nangam dina xew, wala ëllëg yawmal xiyaam sangam nangam ak nangam moo fay xew.
wala taxaw ci àdduna naan barsaqu diw nangam ak nangam moo fa xew. loolu ku koy woote woo rek yow yaa ngi bokk ci taaxuut yi mooy ñan? mooy ñi nga xamante ni dañoo weddi yàlla ba pare di mbubboo diine. wajtani bu taaxuut ñi yàlla digal ñi yàlla digal pour ñu moytu leen, yow yaa ngi bokk ci ñi biir. ndax xam-xamu kumpa yàlla rek moo ko xam. qul laa ya'lamu man fi samawati wal ardi al ghayba illa allah. yàlla dong moom moo xam kumpa. kon ku koy woote woo koo manti doon naan yow xam nga kumpa lii xew ëllëg, nit ki buñ ko suulee nga ni diw dina ko fa fekk, wala diw ma ngi koy def nangam, wala diw ak diw tase nañ sàngam yawmal xiyaam te yow dema góo fa, wala di yawmal xiyaam nangam ak nangam moo fay xew loo xam ni wuute na ak li yàlla wax ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. yow yaa ngi woote woo xam-xamu kumpa. te woote googu ngay woote woo xam-xamu kumpa, loola dalay def nga bokk ci seytaane yu mag yi, ci ru'asaa'ul tawaaxiit, nga bokk ci njiit yi gën a kawe ci ak mbon. te loola ñu ngi koy dund, te ba ko yàlla subhaanahu wa taala di wax yàgg na lool. ak lan? ki nga xamante ni wa man xakama bi gayri ma anzala allah, ki nga xamante ni dafa attewoo li nga xam ni yàlla subhaanahu wa taala wàcceewu ko pour ñu attewoo ko. ki jàpp ni alquran waruñu koo attewoo, l'islam waruñu koo attewoo, sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waruñu koo attewoo, ki jàpp loolu, kooka bay attewoo leneen, kooka mu ngi bokk ci njiiti taaxuut yi, ci njiiti iblis yi, ci njiiti seytaane yi, ci njiit yi nga xamante ni yàlla daf ñoo tere pour ñu nekk ak ñoom. mooy ñi yàlla di wax ni wajtanibu taaxuut, moytu leen taaxuut yi. wa man xakama bi gayri ma anzala allah, lan la ñu war a attewoo? mooy yàlla nee na, téere yàlla bi subhanahu wa taala, sharia, loolu la ñu war a attewoo. sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yàlla nee na wassaariqu wassaariqatu faqta'u aydiyahuma. ku sàcc ak ku góor ak ku jigéen nañ dagg seen loxo. yàlla subhanahu wa taala ni képp ku rey, wa katabna alayhim fiha anna an-nafsa bin-nafs, ku rey nañ ko rey, ku rey te tey ko nañ ko rey. wal anfa bil anfi wal uzuna bil uzuni, ku dagg nopp jàmbur nañ dagg sa nopp, ku dagg bakkanu jàmbur nañ dagg sa bakkan, ku jam nit nañ ko jam. wal juruha qisaas. yàlla wax loolu nga ni lii ak coxor la, lii duñ ko attewoo, lii ak dellu ginnaaw la, lii dafa suufe, nañ jël leneen. yow yaa ngi bokk ci taaxuut yi, yaa ngi bokk ci taaxuut yi nga xam ni yàlla subhanahu wa taala dañu def ñoo sant ñu moytu leen. mooy yonent yi biñ fi ñëwee ñi doon wax ni nañ leen moytu, yow ci nga bokk. lu tax? dangaa woote woo lan? dangaa atte woo lan? mooy dangaa atte woo lu yàlla diglewul pour ñu atte woo ko. am na nag koo xamante ni mu ngi atte woo leneen, mais gëm na ni alquran moom la ñu war a atte woo, ko kenn du ko wax kéeféer yéeféer nga. mais ki nga xam ni moom alquran matut, alquran doyut, alquran du wal iyaadu billah di ci wax yu suufe tax mu du ko atte woo, kooka mooy wa man lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaika humul kaafiruun. ndax tekkiwul ni nit bu attewul alquran rek yéeféer la, waaye ay capacité la. beneen bi ci ki nga xamante ni moom ci taaxuuti la, kon juróom yooyu mooy ñi nga xamante ni ñooy njiitu taaxuuti. ka ca njëkk mooy iblis. képp kuñ jaamu fekk yaa ngi ko nangu, képp kuy woo nit ñi ci sa bopp, da ngaa war a woo nit ñi ci yàlla. yàlla dafa waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko qul haadihi sabili ad'u ila allah, ci yàlla lay woote. yow mi woote ci sa bopp nag, di woote ci sa maam wala di sa woote ci sa askan, kookoy yàlla taxul ba pare tuddee ko diine. képp ku woote woo xam-xamu kumpa, képp ku atte woo atte boo xamante ni ci lu dul yàlla li mu wàccee, ñii mooy juróom ñi nga xamante ni ay taaxuut lañ. taaxuut mooy lan? mooy seytaane yu mag yi te iblis mooy seen njiit. yàlla subhaanahu wa taala nee na laa ikraha fi diin, forcé wuñ kenn ci diine forcé wuñ ci kenn.
qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy mbaax leer na mbon leer na. yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo indi mbaax ñeneen ñu dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoo indi ak mbon. ñi indi ak mbon dañoo bari moo tax nekkuñ kenn, moo tax yoon yi bari. ñi indi mbon dañoo bari. Iblis dafa njaboot. bu dee Muhammad sallallahu alayhi wasallam nag amul rakku yonent, amul magu yonent, amul papa yonent, amul nijaay yonent, amul mbokkum yonent. moom ba ko yàlla yónnee mu jóge fi rek jeex na. waxyu gi dafa jeex, wax yu dootul ñëwaat. waaye ñi woote lu bon jamono bu ne ñu ngi fi, moo tax lu bon bari façon, ba pare ñàkk ndiroo, waaye lu baax moom benn dong la, mooy li nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la indi. yàlla teg ci ni fa man yakfur bi taaxuuti, képp ku weddi taaxuut yii. foo gis kuy wax kumpa nga weddi ko, fépp kuy woote boppam ci boppam nga weddi ko, képp kuy attewoo ci lu dul lislaam nga weddi ko, képp ku ñuy jaamu muy digle ñuy def, muy tere ñuy bàyyi, te digle yooyu wuuteeg digle yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak digle yàlla nga moytundi ko, xamal ni yow moytu nga taaxuut. yàlla nee na fa man yakfur bi taaxuuti wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwati al wuthqa. kooku daal jàpp na ci buum gu dëgër gi bi nga xam ne du frenci ko, lam fi saama laha. yàlla subhanahu wa taala wax na ci alquran ni alam tara ila alladina yazcumuuna annahum aamanu bima unzila ilayk wa ma unzila min qablik yuriduuna an yataxaakamu ila taaxut. ñi nga xamante ni dañuy def li ni ñoom gëm nañ li ñu wàcce ci yow ak li ñu wàcce woon ci lu jiitu, ba pare ñu bëgg a attewoo taaxut. luy taaxut? mooy ñu attewoo leneen lu dul alquran ak sunna, leneen lu dul shariatu muhammad sallallahu alayhi wasallam. saa bu ñu demee bay attewoo ñun en tant que jullit ni ñu attewoo leneen doy nañu lu dul alquran, leneen doy nañu lu dul yàlla, leneen doy nañu lu dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam, boobaa ñun ñu ngi jaamu taaxut. te da ngay dégg nit kuy askanale boppam ab jullit ku gëm yàlla naan man diw moo ma doy, lu mu wax loolu laa wax, lu mu waxul waxuma ko. xooloo yàlla nee na, xooloo yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na, mais daan man lu di wax rek loolu laa wax. loolu mooy ak taaxut, yuriduna an yataxaakamu ila taaxut. yow yàlla bind la indi la fi ni la jaamu ma, nga ni yow yàlla doyuma, diw moo ma doy. dañ koy dégg. diw lu mu wax rek man loolu laa wax, diw lu mu waxul rek waxuma ko, man diw laa gëm. te fekk kooku du yàlla, du yonent bi sallallahu alayhi wasallam. loolu mooy ak taaxut, mooy yow ka nga gëm taaxut la. bu fekkee nangu na loola, nangul na la ko, moom ak taaxut la. taaxut mooy lan? mooy ngonk njiiti seytaane yi nga xamante ni ñoo toog ci yoon yi nga xamante ni dañoo fegg yoon wu baax yi di ci woote. kii def loolu moom na xam ne mu ngi ci yoonu taaxut. yàlla nee na wa yuridu sheytaanu an yudillahum dalalan baida. te seytaane moom da leen di sànq, dafa bëgg sànq leen sànq gu sori, ñu sori yoonu siraatal mustaqim. léeg-léeg nit day nekk ci lu bon, la gën a yées mooy mu jàpp ni ci lu baax la nekk. ngay wax ak moom mu naan la bu fekkee lii lu bon la naa ci dee, man bëgg naa. loola mooy saytaane da leen a sànq bu sore. xam nga ki réer, kii doog a réer bokkul ak ki nga xam ne dafa réer ay at wala mu réer ab diir, bokkul ak kii doog a réer te yëg ni daa réer. kooku pour wàññi ko day yomb, waaye ki nga xam ne réer na réer gu yàgg ay at mu ngi réer, kooku day dem ba jàpp ni moom réerut. wa yuridu shaytaanu an yudillahum dalalan baida. yàlla subhanahu wa taala nee na alladina amanu yuqaatiluuna fi sabilillah walladina kafaru yuqaatiluuna fi sabili taaxut. ñi gëm yàlla dañuy xeex ci yoonu yàlla la ñuy waxal, yàlla moo leen tax di sonn, yàlla moo leen li ñuy def yëpp yàlla moo tax ñu di ko def. yàlla nag nee na walladina kafaru yuqaatiluuna fi sabili taaxut. ñi nga xamante ni nag dañ fee bàyyi Muhammad sallallahu alayhi wasallam bàyyi fi yàlla, ñoom ci yoonu seytaane lañ nekk di sonn. yàlla nee na inna kayda sheytaani kaana daifa. pexem seytaane dafa néew doole lool. pexem seytaane dafa néew doole lool. yàlla subhanahu wa taala waxaat feneen nii
man laanahu llahu wa gadiba alayhi wa jacala minhum alqiradata walxanaazira wa abada taagut ulaika charru makanan wa adallu an sawaai sabil. ñi jaamu taagut mooy ñi nga xam ne dañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doyu leen, ñoom duñ déglu waxi yàlla, duñ déglu waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, keneen la ñuy déglu ay waxam moo leen doy. kooku ñooñu yàlla nee na ulaika charrun makaana, ñooñu bërëb bu bon wàccuwaay bu bon lañ am. wa adallu an sawaai sabil, ñoo gën a sànku ci yoon wi, maanaam yoon wi daa ne fële, ñoom ni ñu ne fii. lu leen ko yóbbee mooy dañoo jaamu taaxuut. yàlla subhaanahu wa taala nee na walladina ijtanabu taaxuut an yacbuduha wa anaabu ila allahi lahum albushra fa bashir ibad. yàlla subhaanahu wa taala nee na ñi moytu taaxuut, taaxuut mooy ñan? mooy ñi woote woo kumpa te xamuñ ci dara. képp koo xam ne da ngay joxe ay ndigle yu wuuteeg ndigle yàlla subhaanahu wa taala ak ndigle yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yaa ngi ci biir. képp koo xamante ni dañ lay jaamu, maanaam di la defal lu ñu war a defal yàlla nga nangu loola, yaa ngi ci biir. képp koo xam ne da ngay attewoo loo xam ni lislaam diglewul pour ñu attewoo ca, nga jàpp ni loolu moo gën la ñu war a attewoo ci lislaam, loolu doyul, yaa ngi ca biir. yàlla nee na subhaanahu wa taala nee na ñi moytu ñii walladina ijtanabu taaxut an yacbuduha, ñi leen moytu ba pare dellu ci yàlla wa anaabu ila allahi lahumul bushra, ñooñu mbégte lañ am, mooy aljana lañ am. yàlla teg ci ne fa bashir bégalal ibaadi samay jaamu. sa jaam yàlla la ñuy bég, ñooy bég mooy ñi nga xam ne bàyyi nañ fi taaxuut yi daal di lay gëm. kon képp koo xam ne defoo kilifa yàlla, defoo kilifa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, keneen nga def kilifa, lu mu la digal loolu ngay def, lu mu la tere loolu ngay bàyyi. xooloo lii yàlla bëgg na ko, xooloo lii yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg na ko, xamal ni yow kilifa ak cheytaani nga am. ndax yàlla subhaanahu wa taala moo ko wax innama waliyukum allah wa rasuluhu walladina amanu alladina yuqimuna alsalaa wa yutuuna alzaka wa hum raakiun. seeni kilifa mooy ñan? mooy yàlla akub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jeex na, amul beneen. sa kilifa bu la yilif ne la yilif ci ronu kilifteefu yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye bu mu la yilif bëgg koo féetale kaw kilifteefu yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. su loolu amee rek taaxut day dugg, cheytaane day dugg, maanaam jaamu cheytaane day dugg. kon loolu jullit bi daf ko war a xam mu leer ci boppam, mu góorgóorlu ci. borom téere bi jeexalee benn xadis mu ni rasul amri al islam wa amuduhu alsolaa wa dirwatu sanaamihi al jihad fi sabilillah. maanaam mbir mu ne buñ ne lu baax, lii lu baax la, lay nekk ca kaw, lay nekk ca bopp ba mooy al islaam. dara mënta baax te lislaam nekku fa. mënoo ni lii ñuy def lu baax la te fekk lislaam daf cee dañ ba set wicc. lu baax mooy lu lislaam baaxal. dara mënta baax te fekk lislaam baaxalu, ak ku ko mënti baaxal baaxul. lu mënti bon day fekk lislaam bonal ko. lu lislaam bonal ku ko mënti baaxal du baax. lu lislaam baaxal kenn mënutu loolu koo bonal. kon rasul amri al islaam. suñuy jaamu yàlla, sunu jaamu yàlla nañ ko teg ci lislaam. suñuy baax, sunu mbaax nañ ko teg ci lislaam. lu ñuy def nañ ko teg ci lislaam. suñ ko defee loolu, buñ defee loolu dinañ xam ne ñun ñii kat li ñuy def lu baax la, parce que lislaam moo ci jiitu. wa amuduhu as-salaa, lu ñuy def ci lu baax na ko julli yanu. lu ñu mënti def ci lu baax, lu ñu mënti def ci lu baax te du ñuy julli lu baax, loolu ay mbugal la ñuy yóbbe, waaye du ñuy yóbbee dara lu baax. nit mënta baax ci diine lislaam te du julli. nit mënta baax doon ab jullit ëllëg yàlla fay ko dugal aljana te fekk duy julli. il faut muy julli ndax ci diine ji la bokk. wa dirwatu sanaami al jihad fi sabilillah. njobbaxtalu jigéen ba mooy lan? mooy al jihaadu fi sabilillah. maanaam al jihaad yi xeex ci yoonu yàlla dafa nekk lu foor, lu kawe ci lislaam. lii moo jeexal al usul al thalatha, mooy téere bi nga xamante ni al imam Muhammad Abdul Wahhab doon na ci jàngale ñeenti masala, te masala bi ci mujj mooy xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. téere bii di al usul al thalatha, bépp julit boo xamante ni xool nga ko, bàyyi ko xel, li muy digle te li muy wax yàlla alquran dong la,
ayab alquran lay wax daal di koy firi góorgóorlu ci nafar ko xam ko yàlla mën na laa dimbali nga am tawxiid bu leer boo xam ne lépp loo def ci lu baax teg nga ko fi nga ko war a teg te mooy tawxiid yàlla ñu yàlla may tawxiid yàlla ñu yàlla saxal ci tawxiid yàlla ñu yàlla nangul te barkeelal ñu wa sallallahu wa sallam ala nabina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain